Omar maa ngi tax ki nga xamante ne mooy sunu papa di doyen ci communication course hippique tey ku wax course hippique di nga wax sunu papa Mamadou Diallo di kenn ci course hippique liggéey ci wàllu communication ci course ba ñëpp ràññee ko muy kenn ci ñun yor na ñun ñi nga xamante ñooy nekk seen jeune reporter mu nekk sunu papa di ñu digal papa nuyu naa la. maa ngi lay fay Koso Mbaye Peex di am mbégte nga tàllal ma micro bi may déglu nag lan nga may laaj waaye di gërëm ki nga xam ne mooy Mar le pro ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy def ndax boolew ci wax bu ñëwee rek mi ngi jàpp liggéeyam di def liggéey bu am solo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu course. tey ñi ngi fii ci 7e journée ci hippodrome El Hadj Ndiaye Macor Diop nga gis li nga xamante ni mooy les chevaux ñu daw ba tey gis nga fa rawante yi fi am tey boo ma ci doon wax lan nga ma ci wax ak communication bi nga xamante ni moo ànd ak course hippique. waaw bu dee wàllu rawante bi tey boo ñëwee gis rawante bi da ngay xam ne rawante écurie moo am journée ñi bi ñu génn ki nga xam ne moo raw mooy écurie professeur Sakhir Thiam muy Linguère Ngoné Dieye di produit aral des damel bu Babacar Mbagnick Fall moo raw yëgul buur mi nga xam ne moo raw tey moo jëloon 2e waaye tey gis nga dañu indi ñoom ñeenti fas yéene rawante écurie la ñu rawante ba tey ki nga xam ne mooy yëgul buur Mamad Dieye di international waroon ko raw waaye li nga xam ne moo jëm ci wàllu communication war nañu toog gën a waxtaan ndax tey course bu ñu koy jaay ñun ñoo ko war a jaay ñun ñi nga xam ne ñoo yor ay télévision di ci liggéey waaw ñun ñëpp ay volontaire lañu ànd ak CNG nekkoon ak président Cheikh Tidiane Niang yàlla dogal mu jóge fi ki nga xam ne mooy Lamine Diop ñëw jël course yi waaye war nañu gën a toog ñu gën a xool télévision yi nga xam ne mën nañu liggéey ak ñoom ñuy jël ay émission spéciale di ko fa def ndax gëdd gi nga xam ne te borom télé yi moom la ñu am ñu gën ko jox course ndax li ñuy sonnal course dimanche bu jot ñu ngi ñëw fu course am ñu ngi fexe mu tas nit ñi nga xam ne ñoo bëgg course ak ñi bëggul course bëri na tey ñoo xam ne ñëw nañ ci course télévision yi nga xam ne moom lañ am di wane course moo xam samedi moo xam talaata moo xam dimanche moo tax tey ñu bëri bëgguñu woon course ñu bëgg course moo tax jot na tey ñi nga xam ne ñooy CNG bu bees bi ñu fexe ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu di ay chroniqueur wala di ay communicateur traditionnel wala ñu ay reporter ñu fexe bàyyi ñu xel bu baax a baax ndax télévision yi ñu nekk gën ñoo jox gëdd ndax émission yi ñuy def dafa am diffusion boo xam ne diffusion bu am solo bu ñuy def la. waaw yomb na yombul xam nga liggéey arrivé moom dafa xaw a doy waar xam nga fas yëpp ñoo tolloo 100 buñ tollee 100 il faut que vigilance bi nekk de mise daal bu ñu mën a jox résultat yi mais yàlla suturaal nañu résultat bu ñu joxe ñu arrivé bi rek day fekk mu méngoog résultat wu photo finish bi. waaw mais dàq fas moom du ñun quoi dàq fas commissaire mooy dàq fas ndax fas su arrivé gën la jël ba 10e fas nag commissaire bu dàqee fas nag commissaire bu ñu dàqee fas nag bu ñu ñëwee ci ñun dinañu ajusté résultat yi defaraat ko doo ko publier quoi. mais en tant que les commissaires fasu 2 ans yi nga xamante ni léeg-léeg dana nekk ba ay 19 partants war a dem au départ ñu am ay retardement tey est-ce que loolu en tant que commissaire yéen def ngeen ci seen liggéey boo xamante ni war ngeen cee wax. ah mais loolu mënuñu cee wax du bëri parce que franchement comme fas yi nekk 2 ans yi seen tàggat loolu bon fas la parce que tàggat fas moom commissaire mënu ci dara bon fas la parce que ñu engagé mais fas su ñëw bay engagé da koy leer ni boo moom tàggat na ko ba tàggat bi bu ñëw fu naa kenn du engagé sa fas tàggatoo ko xam nga fas yi 2 ans it ay fas yu ndaw la ñu wax dëgg yàlla seen borom yaa ngi def lu ñu mën seen kéemtalaay kattan mais xam nga fas moom mala la pour ñu xasee ba ñëw ci box beeg yoo gën a xam xaj loo beeg yooyu mooy tax ñuy génn ne fa tërëf wala ñu génn di aw benn piste. moo di sama fas gis nañu nu mu dawee bañ jugee déjà il a eu des problèmes au départ ba ñu amee problème ci ginnaaw loolu ak Fallou ni mu ko dawalee mais dans le temps normal dans le normal un jockey qui applique le mouvement au galop il a le droit de se mettre en suspension toog jug fii nga gisee Sénégal jockey sax bu toog jug ñu dàq ko te loolu teguñu ko ci benn règlement lañ xool teg ci règlement yi man je suis un moniteur je suis diplômé en tant qu'un moniteur man damay jàngal jockey yi war a xam naa li ñuy wax ci règlement yi sama fas bu nu raw ñu ñëw ñu ne ma dañ koo dàq du yoon boy bi même bu toogee à 2 temps t'as le droit nga toog jug comme on dit au 3. mais looy xaar lu may xaar maa ngi réclamation teg def naa moo tax ma ñëw pour def réclamation parce que li ci teg man pour man jaarul yoon du dëgg du yoon nekk xale nag taxul boo gisee dëgg doo ko wax man li may wax xam naa ko jàng naa ko ndax man fas laa am je suis un moniteur diplômé de ça. mais nag xam nga ne tey. voilà tey suspension lañ wax
Les suspensions commissaire, les suspensions, ça te permet à l'arrivée du 200 mètres de monter à 2 temps. À l'arrivée du 200 mètres. Ce que les règlements disent, ce que le texte dit dans le mode, dans la suspension. yaa ngi dégg fi may wax ak yow kon tey jii Sénégal war nañ jóge ay toog daax loolu amul benn en Europe même booy gis bu gars yi di tekki si am nañ daa toog 2 temps moo tax on prend référence de ceux qui sont avancés pour avancer nous moo tax ñu war a jël foofu référence lii boo toogee benn ñu dàqal teguñu ko fenn du dëgg du yoon du dëgg du yoon. jërëjëf Cheikh Wade la départ donné gars yi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu laa ilaaha illallaah mu mel ni taalibe Diacksao 2 la seen mu lunju taalibe Diacksao 2 ak ou bien ragal yàlla way sant yàlla lañ door mu génn si kanam deuxième position Mansour Fall ñu ngi delloo taalibe Diacksao 2 wante ki nga xamante ni moo jiital fas yi nag moom mooy numéro 11 nekk Damel Déthié Foundiogou Cheikh Wade. Damel Déthié Foundiogou moo jiital fas yi waaye dàq nañu sant yàlla mu ñëw ci kanam Mansour Fall en deuxième position gaa yaa ngi noonu def benn bolok di njaabum golo gaa yaa ngi noonu di njaabu neex ndeysaan di soog a tournal professeur Sakhir Thiam waaye ba tey sant yàlla moo ne ci kanam Mansour Fall moo ne deuxième position gaa yaa ngi ci ginnaaw def benn bolok di ñëw. jërëjëf Cheikh Wade ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy façon noonu mooy sant yàlla doomu ak tey nos loola ou bien ragal yàlla deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy façon noonu nga xamante ni moom mooy way moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Mansour Fall troisième position taalibe Diacksao 2 ramum ñee lañ def njiitum golo def malaanu jàmm Diop wuti fi nga xamante ni moom mooy tournalu ngaabu bi sa xel dem ci maire soxna borom café geek fataaya bi ay tourné na fas yi dañuy jaabar rek kenn nanguwut a dem parce que 2200 mètres la ñuy daw Cheikh Wade. 2200 mètres la ñuy daw ñu ngi ci tournal 200 mètres bi di ñëw bu ñëwee dañuy dellu waaye maa ngi seen Mansour Fall mu ne en deuxième position waaye Elisio mi nga xam ne mooy favori mi ngi ne en 5e position di njaab rek di ñëw ndeysaan gaa yaa ngi noonu def benn bolok ko sa peex di ñëw. ragal yàlla moo nekk ci kanam ba léegi Mansour Fall ñëw na en 3e position taalibe Diacksao la Mansour Fall ba léegi ñëw na en 2e position waaye ragal yàlla ba léegi bañ na. ragal yàlla ba léegi bañ na ba léegi ragal yàlla moom moo génn ragal yàlla moom doomu Bazazo la ragal yàlla 2e position Mansour Fall dawal nanu Black Maza dawal nanu Damel Déthié Foundiogou dawal nanu Elisio dawal nanu Mamou Kor ñoom ñëpp dawalandoo nanu wante ba léegi nga xam ne dawal nanu taalibe Diacksao 2 Elisio génn na Cheikh Wade. Elisio génn na dawal nañu Mansour Fall mu dem dawal nañu ragal yàlla gaa yëpp dawal nañ leen ñu jege si waaye ba tey Elisio moo génn Elisio moo génn ñu ngi noonu toll si tournal basket bi ndeysaan waaye dawal nañu ragal yàlla mu ñëw dawal taalibe Diacksao mu ñëw gaa yaa ngi noonu di ñëw ndeysaan bu ñëwee dañuy teel Las Palmas waaye ba léegi Elisio moo ne ci kanam. jërëjëf fas yi ñu ngi daw lu bari fas yi yaa ngi daw lu bari diggante Mamou Kor Elisio gaawaan waaye ba léegi Elisio moo génn bu ñëwee dañuy téye Elisio ngi nii di ñëw doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zedan la ilaha illallah 200 mètres bi dina métti Elisio raw na première deuxième numéro 3 nekk nga xamante ne si moom mooy façon gaawaan troisième Mamou Kor quatrième numéro 4